li di sunu xutba tey mi ngi jëm ci fàttali ay àtte yoo xam ni ci fiq la aju. ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni moom lépp, di seede ni amul benn buur bu dul yàlla, di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, yonent bi yàlla la, te moo gën ci jaamu yàlla yi. maa ngi julli ak a sëlmal ci moom, yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci ñoñam ña ak saxaabaami ak mboolem ku leen nangoo topp. ginnaaw loolu jaami yàlla yi anu ragal yàlla sunu borom tey yeetente tey laabiire sunuy mbokk ci li ñu aajowoo ci ay masala, ndax képp ku fàttali sa mbokkum jullit menn masala yàlla bindal la tuyaaba ju màgg màgg. ngeen xam ni ci cosaan fiq mooy mbir yépp dafa laab, ndare bu ak soppiku dajaa aju. kon koo xam ni daa am lu tuuru sa kaw te xamoo lan la, moo xam ay tooy la walla nga dëgg aw nefare walla dara, danga koy jàppe lu laab ba ngay gis lu ko dindi. képp koo xam ni danga julli fekk sa njàpp dafa tojoon nga fàtte ko ba julli, danga war a baamu julli ga. boo jàppaatee ba noppi nga baamu waat sa julli. képp ku julli te fekk sa ay yére walla saw yaram sobee nga ca, waaye danga koo xamut walla nga fàtte ko ba julli ba noppi, kooga julli doo ko baamu. waaye ku ñàkk ndox, waaye am nga ndox sax waaye mënoo laal ndox, danga yor tawat joo xam ni boo ca jàppee walla nga sangu tawat ja yokk walla mu yéex a wér, kooku sa farata mooy tiim. dangay tiim ci suuf. tiim nag lu ñu yombal la waaye lu jafe la. faaw nga matale say loxo ba ca tikk jara ya, faaw nga matale sa xar kanam ba mu mat sëkk ba dara du ca mànki. kon faaw nga matale masaaga te yéene ca tiim boobee mépp toj moo amee, bu dee toj mu ndaw bu doo toj mu mag. bu ko defee danga mën a julli. waaye képp koo xam ni danga tawat te saw yaram sobe taq ca walla say yére te mënoo koo dindi, boo ko mënee dindi faaw nga dindi ko door a mën a julli. bu fekkee amoo kàttanug dindi ko nag, kon da ngay julli ca nanga ko mane, te julli gu mat ngay am goo xam ni ak baamu du ca am. képp koo xam ni danga ñëw ci jullik ajjuma fekk imaam julli benn rakka ba matal, bu ilimaan sëlmalee dangay mottali seen benn rakka yéene ko muy jullik ajjuma. waaye koo xam ni bi nga ñëwee fekk nga rakkaam ñaareel bi ilimaan sëgg ca rukkoo ba siggi, kon yow bokkoo ca julli ga, dangay ànd ak moom. bu sëlmalee nga julli tisbaar. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tere na naafila ci ñetti waxtu yii. mooy bu ñu noddee fajar, bu ñu jullee fajar, jullee suba ba jant bi fenk, ba dox lu tolloo ko xeej, diggante boobu bépp yonent bi daa tere ku fi naafila. ak bu ñu jullee tàkkusaan ba jant bi so, dañoo tere ku fa naafila. ak bu jant bi nekkee ci digg bopp, kenn du fa naafila. ku dikk nag ci jàkka fekk ilimaan rukkoo, loo gaawtu na nga taxaw temm def kàbbarub armal door a fekk imaam. waaye bu fekkee yaa ngi kàbbar fekk ngay sëgg ndax bëgg a gaaw jot rakkaa bi, sëg julli du wér. kàbbarub armal daa bokk ci ay farataam, da ngay taxaw boo koy kàbbar.
koo xam ni dara dalaa faat ci julli na nga ko fexee fay bu ilimaan sëlmalee waaye faaw nga bàyyi ba ilimaan sëlmal ba ab sëlmalam àgg ndax ñaar ku ca ànd ak ilimaan wala nga jiitu ko sag julli day yàqu mooy kàbbarub armal ak sëlmal kon faaw nga bàyyi ba ilimaan sëlmal ba sëlmalub ñaareel nga door a àggale ak julli mbokk yi lii ay fàttali la yoo xam ni yu bari dañ koy réere te ci diine ji la bokk te itam nit ku nekk danga ko war a sàmm ndax julli mooy jaamu yàlla gi gën a màgg kon def ko ba noppi na nga koy defe baaxut wala def lu tuuti lu ko yàq loolu kenn du ko def ilimaan dañ ko war a topp danga war a bàyyi ci yépp ba mu def nga door a def rawatina nag ñaar muy kàbbaru armal moo ci gën a feddaliku ak sëlmal ñetteel ba mooy bu ilimaan di julli ñeenti rakka bu taaya ju njëkk bay jóg da ngay bàyyi ba mu jóg ba wax allahu akbar nga door a jóg topp ci moom kon nun ak yéen ñépp yal na nu yàlla boole ci ñi nga xam ni buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin bismillahi rahmaani rahim Touba point boo liggéey YouTube dangay bind Touba point nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah.